teel a tàmbali. tu comprends ci vraiment ay divergences yoo xam ni. mais géré nañ ko nag quand même. waaw géré nañ ko ci benn durée. waaw. boo xam ni dégguloo ko vraiment. waaw yenn affaire yi dégg nga na par exemple interview bi Diomaye njëkk a def. wax ni voilà ñu ne ko mi ngi lorñe fauteuil bi. mu ne bu mu ko lorñe na ko ni jàkk di ko xool. et puis man li may liggéey mooy moom mu jël fauteuil bi. discours yooyu Diomaye teniroon yëpp. tey presque mu nekk le contraire carrément. waaw mais loolu la nga wax xam nga waxu politicien nag Pape waxu politicien rek la. xam nga il faut aussi distinguer que nga politique dafa bari ay code ak caxabal xam nga boo nee na Ousmane Sonko xool fauteuil bi te moment boobu yéen ñaar a ngi ci xuloo bu metti ci affaire protocole Cap Manuel nga xam ko moom mu xam ko ñi informé xam ko. nga ni na xool yëf yi ndax damay liggéey pour mu jot yëf yi. te fa nga waroon jaar pour mu jot yëf yi yow tegoo ci benn pas. loolu aussi day poser problème. ok protocole boobu dinañ ci ñëw. waaw mais parce que version yi dafa bëri. version bu mujj bi Ousmane Sonko moo ñu ko wax. mais bala ñu ciy ñëw ñu ñëw d'abord ci limogeage am maanaam ni nga xam ne noonu la ñu dàqee Ousmane Sonko. mu jógee ci Bassirou Diomaye Faye am na lu ñu ci Ousmane Sonko wax dégg nañ ko. bon ndax yow da nga jàpp ni plan la woon bu Diomaye teg. wala la Ousmane Sonko wax. keroog assemblée nationale ca la mere rek jël dogal bu ni mel. de toute façon tàqaliko bi moom da doon am tàqaliko bi. da doon am waaye assemblée nationale bi moo ko précipité xam nga baax li ma bëgg wax. maanaam tàqaliko bi c'était pas prévu pour mu am jour boobu tàqaliko bi moom da doon am de toute façon Ousmane Sonko d'ailleurs boo xoolee bagage bi nekkoon cité kër góor gi yëpp yóbbu woon na ko bu yàgg fële. yi nekkoon primature bi yóbbu ma na ko yëpp cité kër góor gi. toog na mat ay semaines yoo xam ne yëpp dana def bilan bu waxee tey ci renégociation yi ëllëg mu wax ci affaire dette bi ëllëg mu wax nga di def bilan kon xam nga kooku mi ngi dem. c'était clair c'est-à-dire tàqalikoo bi moom leeroon na naññ Ousmane Sonko ni day dem leeroon na naññ Bassirou ni Ousmane Sonko dafay dem mais le fait que affaire boobu am ci àjjuma jooju moom li ko indi mooy affaire assemblée bi. affaire assemblée boobu ci vraiment mooy li nga xam ne mooy déclic bi yaa ngi dégg maa ngi gis Ousmane Sonko di rafetal ni voilà jour boobu moom ak président affaire yi nit ñi wax demewul noonu tu vois c'est vrai Ousmane Sonko il a beaucoup gagné en maturité ci affaire defante mais jour boobu moom ak président waxante nañ lu gën a tàng moom li mu wax est-ce que la wax li gën a tàng maanaam li ñu waxante moo gën a tàng li Ousmane Sonko wax. comprends nga ban wax parce que président ñaxtu na bu baax ci yenn wax yi. mais pourtant Ousmane nee na bu Diomaye di wax ak moom correctement lay wax. non danaan nit ñi ñooy wax waaye. non jour boobu moom jour da compagnonnage ak Diomaye am na lu mu ci gagné en terme de maturité xam nga baax li ma la bëgg maanaam defanteem bëgg defanteem ak dafa wàññeeku dama lay wax rek. est-ce que du dafa njort ni moom da ko ciy pousse. voilà exactement da koy pousse par exemple Diomaye da koy pousse ci loolu. moo tax li mu wax maanaam li ñu waxante moom ak Diomaye moo gën a tàng moom li mu wax. parce que xam na parce que Diomaye dafa ñaxtu bu metti ci yenn affaire yu mu wax ci ay fonds politique ak li mu naan président dafa juum ak ñaxtu bu metti yaa ngi dégg bi ñu demee ba wax ji tàng Ousmane ne ko bon président comme noonu la léegi defal li nga bëgg a def defal lu la neex daal maanaam genre yooyu donc dañoo waxante. non sincèrement dañoo waxante wax bu gën a tàng moom li mu wax. dañoo xëxante. voilà exactement noonu la dañoo waxante. moo tax ma ni la. li xew keroog loolu moo indi rupture bi mais rupture bi c'était inscrit maanaam ñoom mënuñu woon a bañ a tàqalikoo mais li xew ci assemblée keroog dafa précipiter affaire bi. loolu mooy la am. seen waxante aussi bu tàng. ay la yéwén moo jiitu sax ñoom ñu agsi ci nguur gi. ça aussi il faut le savoir maanaam Diomaye ak Ousmane Sonko ay nit lañ yoo xam ni am na yu bari yoo xam ni d'accorduñ ci. te seen ay désaccord dañ ko mos a exprimer ñoom ñaar bien avant sax ñuy agsi ci nguur gi ñoom ñaar dañuy waxante. bañ a bokkul ci ñi nga xam ni dañuy déglu Ousmane Sonko muy wax te duñ non. Diomaye c'est différent dama lay wax rek de. donc seen waxante ak seen xëqante du nguur gi moo ko indi dafa jiitu nguur gi maintenant
ci biir nguur gi it il est arrivé plusieurs fois ñu am choc ci désaccord maanaam Ousmane Sonko xalaate nii Diomaye xalaate nii. c'est arrivé plusieurs fois. waaw mais comme tu as dit benn moment am nañ intelligence gérer ko mais du loolu rek am na ñu bari ñu leen wër ñoo xam ne vraiment joué nañ ci ay rôle aussi. pour apaiser. loolu par exemple papay Diomaye ci la bokk. est-ce que xam nga ma. loolu par exemple y a des gens très proches de Ousmane Sonko ñoo xam ne daf leen déggal ñoo xam ne ci la bokk. ñoo xam ne yàgg nañ ci dox. pour heure bu choc amee ñoom ñaar ñu arrondir ko. mais diggante aussi dafay dem ba moment boo xam ne. dafay yàqu. d'accord alors li nga ni papay Diomaye da ciy dox. mais loolu aussi dégg naa am na benn jamono Diomaye wax ak papaam. dégg rek laa ci am. ni ko nag chef de l'état la maanaam tey. am na yoo xam ne du man sax maay jël décision yi. état moo koy jël. donc yaakaar naa ni boobu kalaame bi ak boole bi aussi bari na. am benn position boo xam ni Diomaye jël na ko wax ko waajuram loolu aussi dama ko dégg rek. mais yow bu ñu la laajoon tey. maanaam divorce bi tàqalikoo bi. lan mooy dëgg li ko waral yow. li ko waral ci bopp nit ñi la nekk ci bopp ñoom ñaar la nekk. Diomaye dafa jàpp di. Ousmane Sonko respecté wu ko Ousmane Sonko da koy nëbb daal jant bi que Ousmane Sonko li muy wax maanaam à la limite dafay saboté ba pare yéene wu ko li mu yor dégg nga baax li ma est-ce que man ni ma analyser laa wax. loolu mooy li nekk ci boppu Diomaye. man daa jàpp naa ne loolu moo nekk ci boppu Diomaye li nekk ci boppu Ousmane Sonko mooy lan mooy Diomaye dafa jël nguur gi. soppeeku jàpp ni comme président la kenn sañatu koo wax dëgg alors que ñoom ñaar dafa am lu leen boole loo xam ni moom muy taw muy naaj muy nawet da koy wax jàpp it ni Diomaye dafa jël nguur gi bàyyi ko moom ak ay ñoñam dem jëli ñeneen dem ci ay noonam moom jël ñeneen ñoo xam ne ay noonam la pour xeex ko moom est-ce que xam nga baax li mal bu ga loolu déjà mooy premier. kii dafa jàpp ni kii dafa soxor. kii dafa jàpp ni kii da koy xeex. voilà loolu moo kii da kii non ci résumé quoi c'est-à-dire Diomaye dafa jàpp ni Ousmane Sonko dafa soxor. Ousmane Sonko ci tënk pas soxor boo ko waxee noonu c'est-à-dire non daf ko iñaane li mu yor mooy li nga wax maanaam daal c'est-à-dire man non noonu laa ko mën a xaaral ma wax ko neneen parce que Sénégal dañoo mën a caricaturer maanaam daal le fait que mu nekk président moom mënu ko supporter cib gàttal. malgré que moo ko joxoñ. exactement malgré que moom moo ko joxoñ mais dem nañ ba ci benn moment waa ji peut-être mënatul supporter wala affaire bi diis na ci moom loolu ci bopp Diomaye la nekk et que waa ji respecté wu ko ay nitam respecté wuñ ko et puis amuñu loyauté ci moom et cetera et cetera. loolu c'est clair loolu moom képp ku Diomaye wax na li ma lay wax ni kooku moom c'est pas voilà ñi informé yëpp xam nañ loolu. Ousmane Sonko aussi jàpp ni waa ji dafa ñëw ba ci nguur gi fàtte li ñu waxoon. dem di comploter ak ay noonam pour xeex ko moom benn. loolu mooy loolu c'est ce qui se passe dans la tête li nga xam ne nag mooy la vie de tous les jours mooy Diomaye mooy président mais Ousmane Sonko moo am légitimité. waaw loolu yaa ngi koy wax di ko waxaat rek de. waaw xam nga loolu mooy lan. mooy loolu waaw mooy lan mooy. ñaar yëpp kuy duñu bokk mbalka. te légitimité bi. waaw c'est-à-dire. assemblée da koy renforcer kon. waaw dama lay expliquer rek ni ma la ko mën a expliquer. Diomaye dëgg Ousmane Sonko moo ko joxañ. moo tax nit ñi fal ko. dëgg neexu. maanaam ñi fal Diomaye mooy ñi nga xam ne ñoo bëggoon a fal Ousmane Sonko mënta nekk candidat. mu ñëw na leen man mënumaa nekk candidat men maay Diomaye. maanaam ku ma naroon voteelal Diomaye. donc légitimité bi Ousmane Sonko moo ko yor. mais poste bi ak décret bi ak doole ji ak daraja ji Diomaye moo ko yor. comme lan loolu ci politique mënta dem.